WPAT is 9:30 a.m. WPAT, Patterson, New York City. I owed the IRS $10,000. The IRS garnished my wages. They put a lien on my house. The IRS is the most powerful collection agency in the world. They do not give up until you pay. I couldn't sleep. We were being audited. I called Tax Solutions Now, and a great big weight was lifted off my shoulders. I called Tax Solutions Now, and they got the IRS off my back. Tax Solutions Now had my wage garnishment lifted in 48 hours. Tax Solutions Now can get you help. Our agents know the rules, can stop the pain, and get you the best deal. We connect you with a team of former IRS agents and tax professionals who will get the IRS off your back. We saved our home and overcame the most powerful collection agency in the world. Call Tax Solutions now. Time is running out. Call 800-919-5988. 800-919-5988. 800-919-5988. 800-919-5988. So I'm here to tell you about an amazing new acne treatment that even Proactive says is better than Proactive. It's called Proactive Plus. It's totally new, totally advanced, and it even looks different. You know, millions of people have turned to Proactive, and it's the #1 name in acne care. But Proactive Plus, it works faster and better than before. And it's better for your skin, too. Proactive Plus is their best, most effective solution ever. The plus means more. You get more medicine to heal blemishes and help prevent breakouts, plus more solutions to acne problems like dark marks, dryness, redness, and oil. So, if your goal is a flawless complexion, call 1-800-244-1946. Be one of the first to try Proactive Plus 100% risk-free. Get fantastic results, or you pay nothing, guaranteed. All of today's callers will also get 2 free gifts with their 60-day risk-free trial. So, the number is 1-800-244-1946. 1-800-244-1946. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. On behalf of the staff and management of Multicultural Radio Broadcasting, I'd like to wish the entire Muslim community in the tri-state area a happy, safe, and blessed Ramadan. Ramadan Mubarak wa Eid Kareem. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. WPAT. The following program is presented by its producer, host, and sponsors. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Sadaqallahu l'azim, fidèles auditeurs de Radio Sénégal Émergent, bonsoir. Vous êtes bien à l'écoute de la voix de l'émergence et vous avez parfaitement raison. Je suis votre fidèle serviteur, Amadou Amar. Nous sommes ensemble ce dimanche 11 juin 2017 de 21h à 22h sur la fréquence WPAT 930 AM. On est aussi sur la toile www.WPAT930.com. Et ma principale mission à travers ce temps d'antenne, ô combien important, ô combien précieux, c'est de vous offrir des services de qualité avec des critères d'exemplarité pour un meilleur confort d'écoute qui vous revient de plein droit. Radio Sénégal Émergent, la voix de l'émergence, c'est vous. Elle est si proche. Elle vient en complément, en apport synergique pour faire écho des événements majeurs. Radio Sénégal Émergent, la voix de l'émergence, s'engage de façon formelle et certaine au tournant décisif d'une parole aussi forte, aussi claire, aussi explicite, aussi séduisante, basée sur l'art de véhiculer un message fiable et efficient. Radio Sénégal Émergent, la voix de l'émergence, vient innover, engageant un processus de recomposition, de reconstruction et diffuser à travers les ondes le concept d'un objectif commun au profit d'un beau pays agissant à sa pleine puissance et qui aura pour nom un Sénégal émergent. Radio Sénégal Émergent, la voix de l'émergence, c'est la préférence. Et sa réussite est dans la différence émanant de son producteur Amadou Amar. Salam alaikum wa rahmatullah, mbokki auditeurs yi, seen xarit, seen mbokkum taalibe, seen camarade de parti, seen camarade Benno Bokk Yaakaar, moom moo fi ñëw tey fas yéene day wax dëgg yàlla saafonte ak yéen. Saafonte bi nag mi ngi jëm lépp ci sunu réew.
may commencé nag di nuyoo toute la diaspora su ma nee diaspora rek bàyyiwuma kenn lu tax nag ma tudd tey turu diaspora damaa gis fan yi yëpp am diaspora indi diaspora kon nag wax dëgg yàlla lu xeweti di njàmbat yéen ñëpp lay nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant su fekkoonte ne rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence mën naa ñëw ku nekk jox la loxo day bu boobaa ñun danañ ko def wante nag comme ñu ngi koy jaarale ci air bi rek xam leen ni ku ci nekk rek suñum xel ak suñum xol mi ngi ci yéen dégg nga maam tey nag ci dibéer ji fukki fan ak benn ci weeru juin li ko tàmbalee 9h ba 10h rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence ñu nekk fii ci studio émergence seen mbokkum taalibe seen xarit Ahmadou Amar Dey wax dëgg yàlla moo ñëw tey bëggal leen jàpp leen nag ni dégg bëggal lii doomu aadama laa ku ne doomu aadama je suis sujet à des erreurs maa ngi leen di ñaan nag kon lépp loo xam ne ni rafet na ci wax ji rafet na ci kàddu gi nañ ko delloo borom kun fa yàkkoon suñ borom subhanahu wa taala mais lépp loo xam ne ni nag juumte la parce que samam xel wala samam xol man na maa yóbbu man na maa waxi dënn wala ma wax loo xam ne nii dinaa toj ay kaas su boobaa itam wax dëgg yàlla na ngeen ma ko jéggal xam ne doomu aadama la je suis sujet à des erreurs su fekkente ne aussi jéggal bi mënta am su ma génnee studio bi ku ma ca tase rek na nga xëcc sama nopp su boobaa itam dinaa nangu ne ndey man day maa la tooñ waaye nag lii nga xam ne day wax dëgg yàlla góox naa ko wax dëgg yàlla il faudrait que ma génne ko donc ginnaaw bu ma nuyoo ma commencé aussi ragal péete day xañ a wërsëg ci sama parti bi laay commencé mooy APR mii nga xam ni suñ borom subhanahu wa taala moo ñu jàppale ba nga jotee ñetti at rek dégg nga ma mënaguñoo dox booba ñu ngi raam mu jël réew mi lu toll nu réewum Sénégal teg ko ci suñu loxo ñu war ko koo gërëme nag xam ni moom la nag wante nag am na fu mu ko jaarale nag te fi mu ko jaarale mooy Benno Bokk Yaakaar te su ma nee Benno Bokk Yaakaar am na ñoo xam ne ni sama xel dana dem ci ñoom dinaa leen tuddaat léegi wax dëgg yàlla ci kanam tuuti su ma fa jógee nag wax dëgg yàlla opposition bi yéen dama leen di jox carton rouge parce que wax naa leen réalisation yi bari na boo xam ne nii comme fi mu nekk nii amu leen programme te ci ay élection la ñu jëm ngir yàlla jël leen ci su kii jëlee bii kii jël bii ngeen def ko tiitar mu xam ne seenum réew lay defaral kee nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko teg ca Sénégal mu yore nag réew ma yore bu rafet dinaa ci ñëwaat ci éditorial bi parce que éditorial dana am tey parce que nit ñaa ngi koy réclamer kon xam leen ni loola muy defar dañ koo dénk nag moom itam na xam ne dañ koo dénk moowul na fexe ba ëllëg ci si biir bu fi jógee nettali bi rafet kon yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk nangu leen ni suñ borom subhanahu wa taala moom moo ko teg foofa ngeen ànd ceeg moom liggéey bu rafet bu ngeen gis ànd leen ci jël leen ngeen def ko ci seen programme dugal leen ci seen programme day tax sax suñ borom subhanahu wa taala gën leen a jàppale ndax mbir mi nee naa leen bul la boo xam ne nii buy tourné la te suñ borom dafa def ay tur ca biir ku sa tur génn nga nekk président ku tuddul doo ko mën a nekk mooy seet ku mu neex mu fal la mooy seet ku mu neex mu folle la mooy seet ku mu neex mu humilier la te kenn mënu ci dara su ma jógee ci yéen wax dëgg yàlla kon opposition bi société civile bi aussi maa ngi di nuyu nag vraiment fans club bu rajo Sénégal émergent yëpp xamoo ni rajo bi nii la siiwee man daal maa ngi romb ci xàllu sans siège yi dégg nga maam ñoom ñoo may fàttali rajo bi ñii naan rajo bi de tey lay am sama benn waay wax dëgg yàlla sama xarit naayin sens bi dinaa tudd tur yi même su dee publicité yi itam Modou Wade dinaa ko tudd ay nit ci boppam ñëw ci ñoom di ko fàttali rajo bi ñun day fas nañ yéene teewlu tey suñu amar dégg nga maam émission bi tey la muy nag loo xam ne nii war nañ koo rafetlu lool nag mais nag lu tax ñu tiitaru ci lu tax ñu yëkkati suñu bopp xam ne lépp loo xam ne nii aussi wax nañ ko def nañ ko rek suñ borom moo ñu ci jàppale suñ borom moo ñu ci dimbali ba suñu bindee nit ñi danañ ko liir rafetlu ko suñu waxee aussi nit ñi danañ ko rafetlu lu suñu borom def ci boppam la du tax ñu yëkkati suñu bopp mën nañ laa romb ba dem te doo xam ndax jàng nañuy nasaraan mën nañ laa romb ba dem ndax doo xam ne di dégg nañ wolof suñu turkib lañuy sol rek romb ca jàkka ja restaurant ba kër ga jàkka ja restaurant ba liggéey ba kër ga jàkka ja restaurant ba liggéey ba kër ga lépp nag wante nag su wax jotee dañuy wax su bind jotee dañuy bind te lépp lu ñu bind nag lépp lu ñu wax nit ñi aussi danañ ko rafetlu kon émission tey bi ñi ma leen koy mën a waxal rek éditorial nee naa leen dina am
li ci des espace santé bi dama ko naroon a sote mais nag su ma ko defee na ngeen ko gërëme sama jarbaat ci boppam moo ni mooy teewlu espace santé bi lool ma ni ko nag su jinne bëggee Dakar ku yéeg daanu yow sama jarbaat yow da nga tax su la neexee sax émission bi yépp ma def ko espace santé parce que dénkoom déngam am li nga bëgg ci boppam loolu lay def tey nag affaire bi cholestérol lay doon dinañ ci waxtaan su ma jógee ci éditorial bi am na ay bataaxal yoo xam ne nii bindoon naa ko ba posté ko ci sama page Facebook xalima aussi génne nañ ko ay journaux yu nekk Sénégal génne nañ ko parce que rafetlu nañ ko parce que ñoom ci boppam ñoo ma waxal seen bopp ne suñ sañoon su ma bindatee naa leen ko yónnee ñu dugal ko parce que lii ci boppam njariñ la te nu mu tuddati lecteurs yi danañ ca mën a jariñu parce que nekk na loo xam ne nii lépp ci ak dëgg lañ koy teg lépp aussi ci ay teggin dañu koy teg dinaa leen ko waxal ci wolof parce que ci nasaraan lañ ko bind barki démb aussi astaghfirullah alazim tey aussi am na baneen bu ma bind boo xam ne ni ginnaaw bu ñu joxee résultats yi ba pare defee liste yi ba pare ci laa ko bind kon nag loolu mooy doon thème émission bi tey ginnaaw loolu Europol nga xam ne aussi wax dëgg yàlla fay na ba pare moom itam mënu cee ñàkk kon xam leen ni émission bi bu soobee yàlla ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala wax dëgg yàlla noonu daal la ñu ko bëgg a doxale ci kàttanam lépp lu ci rafet nag xam leen ni lépp lu ci rafet nag xam leen ni man la faqir dafay nangu dagaan nangul ñu lépp luñ la ñaan ngir yàlla naatal xarnu bi soo ñu mayee la ñu yoroon dootuñu def la ñu defoon Mbàkke xanaa xamoo ni yaaru nan ngir yàlla naatal xarnu bi Sëriñ Bara mi may way faj aajo mu ca gën a gaaw lu mu wax yàlla ni waaw ngir yàlla naatal xarnu bi di delloo wax dëgg yàlla njukkal sama jarbaat bi wax dëgg yàlla na xam ne tey ngeen xam ne tey dénkoom dégg nga maam su espace santé amee ni ngeen ko sant ni ngeen ko ñaanal aussi ndax émission bi am na solo am solo boo xam ne nii dama ne woon espace santé bi dama koy teg de côté jot naa teg sa message yam na xam ne nag wax dëgg yàlla loolu lépp ci moom la yàlla ko yàlla jàppale yàlla ko yàlla fay li mu bëgg de moo ko xam suñu borom subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko defal moom ak borom këramam ak njaboot gi salaamaaleykum wa rahmatullah 5 années couronnées d'immenses réalisations au bénéfice d'un pays enseveli dans un noir désespoir plus d'une décennie. Il s'est agi de réalisations en fidélité avec des engagements de campagne à la présidentielle de 2012.
Un rappel. Nous sommes en mars 2012. Il s'est agi d'évincer le plus grand démolisseur de la République pour choisir l'avenir d'un pays ruiné du sol au plafond par le plus grand démolisseur. Choisir l'avenir du Sénégal, dis-je, un choix judicieux, porté sur un homme dans la bienveillance. Suivez mon regard, s'il vous plaît, en héritant un pays enseveli dans le gouffre, dis-je, son Excellence, le président de la République, M. Macky Sall, a cru à la nécessité de corriger l'instrumentalisation et la polémique qui ont tourné le dos aux valeurs de la République pour éviter que le Sénégal ne s'installe dans la caricature du choc des valeurs. En lieu et place de notre vieille Aridel de Versailles, je lui souhaite une belle et paisible retraite apolitique. Le président Sall avait très vite compris que notre pays avait besoin de sang neuf. En clair, une nouvelle qui permettra par des convergences et des consensus plus larges de mettre en œuvre le plan Sénégal émergent attendu par le plus grand nombre des Sénégalais. Radio Sénégal émergent, la voix de l'émergence, c'est vous. Donc li mo doonoon dénkoom dénga maam éditorial bi nga xam ni indi naa ko li may def après éditorial bi xam naa ni da ngeen may comme ça am na lu am solo lool loo xam ni nii dénkoom dénga maam war naa jàll ndax dégg ngeen bi ma koy wax léegi ngeen donc mbokki auditeurs yi comme ni nga xam ne dénkoom dégg nga maam noonu la ñu ko waxee tey espace santé bi dellu si na dama ko waroon a tëj sax parce que émission bi am na émission solo boo xam ne ni affaire investiture yi lay wax waaye nag Olof Njaay nee na lu walis fees war a mën a bokk leetar te sama jarbaat bi wax dëgg yàlla lu mu bëgg wax dëgg yàlla il faudrait que ma jàppale ko ci nee naa leen nag képp ku dégg émission bi rek na nga ko ñaanal njariñ li nga xam ne moom lañ ciy jëlee yàlla defal ko li nga xam ne moom la bëgg boroom këram bëgg ko te mu gën ci ñoom ak bépp jullit buy déglu. donc tey affaire cholestérol la ñuy waxtaanee cholestérol da ngay dégg ñu naan am cholestérol indi cholestérol
cholestérol fan la jógee cholestérol mooy lan cholestérol fu muy bàyyeekoo cholestérol lan mooy njariñam cholestérol lan moo koy yóbbu cholestérol lan la mën a ayibal cholestérol lan la mën a jariñ di leen xamal ni nag cholestérol suñu xarit la dinaa leen wax lu tax suñu xarit la dinaa leen wax mooy lan dinaa leen wax fu muy jógee dinaa leen wax aussi ni leen cholestérol bu baax bi ñuy wax ak cholestérol bu bon amul maa ngi ciy dikk cholestérol d'abord moom mooy lan maanaam ab molécule la boo xam ne ni ab graisse la graisse maanaam su fekkoonte ni mën naa ni laaxub araw bu ñuy togg la cholestérol bi ci boppam mooy araw li mooy doñ yi nga xam ne moom mooy nekk ci biir di circuler nag ci biir yaram wi nag di suñoo xarit lool nag am njariñ lool nag ñu bëgg koo sikkal naan dafa am cholestérol bu bon ak cholestérol bu baax benn amu ci ndax li tax ma leen koy wax soo jëlee gennuk bagaan nga togg ci koor la ñu nekk ni nga togg ci fondé ci boppam bagaan gi su fekkente ni jël nga ko togg ci fondé ba pare jël ñaari ndax benn bi nga sotti ci bii ni ko am yoto yóbbul ma fële beneen bi nga sotti ci benn bi ci boppam am lu ci naqari wala leneen est-ce que ci toggin wi la déedéet kon kañ benn yaram wi mënta liggéey ba pare cholestérol ba pare am lu ciy baax ak lu ciy bon loolu mënta nekk dinaa leen wax nag lan moo la waral loolu nee naa leen graisse buy circuler la ci biir yaram wi am njariñ lool nag njariñ li ci boppam d'abord fan la jóge xanaa jékki-jékku rek mu mel ni lu ñu loxos déedéet yéen a ngi fàttali ko am na organe bu ma leen mas a wax am na cër bu ma leen mas a wax ni leen moo gën a diis ci yaram am na mat na 1 kilo lu topp ñu koy wax foie ñu koy wax reste mu nekk ci suufu code yi ci wetu ndeyjoor gi loolu ci boppam foie ci boppam ne woon naa leen ab usine chimique la xaw ma yéen a ngi fàttali ko sama wax ji am déet xam naa ne sama waay moom mi ngi xool rek naan yàlla na émission bi gën a continuer fi mu ne dégg nga mais sama bët yëpp mi ngi ci clock bi mi ngi ci montar bi ki may wax junju doy na ci borom xel xam naa ko su ci xajul dama koy def ñaari partie donc foie bi ci boppam moom moo koy liggéey xam nga cholestérol suñ ko xaajoon ñetti xaaj yépp foie bi moo koy liggéey moo koy togg loolu dañu tudde cholestérol endogène lu ngeen ko déggee rek maanaam ci biir la laneen li ci des nag kon xam ngeen ni des na benn quart suñ ko xaajoon ñeenti xaaj yi reste yu moom moo koy liggéey parce que newoon naa leen ab usine la beneen xaaj bi ci des nag moom ci biti lay jóge mi ngi jóge ci li ñuy lekk moo xam ci meew la moo xam ci ndawal la moo xam ci lu mboq ci lu jaune d'œuf la moo xam ci produits laitiers yi la benn ceer bi fa lay jóge léegi cholestérol endogène bi ci boppam nu ko foie bi liggéey maanaam su fekkonte ni fondé bu muy togg la sunguf si xam naa terme bu xaw a diis la mais dinaa leen ko wax rek jërul jàpp acétyl coenzyme la mooy sunguf si nga xam ne moo koy mooñ foie bi ci boppam sunguf soofu lay yore pour mën a koo mooñ pour nekk cholestérol nee naa leen cholestérol lan mooy njariñam parce que nee naa leen ab suñu xarit la ci boppam parce que dafa am ay hormones yoo xam ne nii yu muy liggéey la ñu ni deetewaay ci boppam am na laneen lu muy liggéey maanaam ci vésicule biliaire bi am na benn liquide soo seetloo suñu reyee mala ba pare foie bi ci boppam am na lu nekk ci biir ñu koy wax wextan ci boppam ci boppam dafay sécréter li ñuy wax acide biliaire léegi moom mooy dem mu sotti ko ca butit yi pour mën a permettre absorption yi ba leen di wax ay vitamines ne woon na leen am na ay vitamines yoo xam ne nii lipotrope la maanaam graisse la kenn mënu koo seeyal lu mel ni ADEK mbir mi nag mi ngi nekk ci transport bi foofu laa bëgg a dikki nii fi nekk nii liñ tax ñu naan cholestérol bu bon ak bu baax amul léegi ci ñu koy transporter foofu la ayibal ba nekk mi mel ni xaalu 116 wi ci boppam su fekkonte ne moom mooy sidit gi deret ji di ci nekk léegi benn wota bi ci boppam sëf cholestérol bi da koy jëlee ca foie ba ma nga nekk ca isisaay ba mu ne ko damay dem yóbbul ko yaram wi mi ngi ci xaalu sens yooyu ka diggaw double sens la li mu sol lépp au lieu que mu yóbbu ko da koy tóor ci yoon wi te la muy tóor ci yoon wi nag mu def ay plaque ci boppam di tafu ci nu mu tuddati di tafu ci sidit yi au lieu que mu yóbbu ko fañ ko yóbbuloo parce que day nax res wi day mel ni gaa bi ci trop boo def dara ba pare fu nekk ay bën am fa mu tuur lépp ci yoon wi xam nga ne loolu kenn duutu ko mën a jariñoo ndeysaan beneen oto bi ci des mën naa leen a jox sax nu mu tudd benn bi oto bi nga xam ne mooy ëyibal di tuur lépp ci yoon wi mi ngi tudd ñu ngi ko plaqué numéro bi mooy LDL ay terme anglais la ci anglais yi lañ koy jëlee maanaam L low density lipoprotein
boobu mooy def musiba bi baneen bi ci des nag moom ma ngay commencé fële wax dëgg yàlla ca West Side ba lépp loo xam ne ni kii tuur na ko rek ndeysaan dana ko rombaat dana ko jëlaat lépp transporté ko dem yóbbulaat ko res wi ne ko liggéeyaat ko recycler ko mu daal di koy recycler waat pour ñu yóbbuwaat ko ci yaram wi donc kooku moom mi ngi tudd HDL high density lipoprotein moom mooy bu baax bi ci boppam transporteur bu baax bi kon xam leen ni ci ndab yi koy yóbbu la waaye du ci cholestérol bi ci ndab yi koy yóbbu la kii dañ koy yónni ni ko yóbbul ma ko li nga ko yónni lépp mu tuur ko ci yoon wi kaneen ki ci des au lieu que mu nu mu tuddati ndeysaan li kee tuur lépp mu for ko kon nag dañuy fexe de telle sorte que yow mi nga xam ni yaay doomu aadama bi dañ la naan fexeel ba toowu borom plaque HDL bi ëpp bi ci des ëpp baneen bi di leen yëgal ni suukar su bari aussi dana am lu muy yokk li ñuy wax triglycéride parce que triglycéride yi itam day faral oto bu bon bi dinañ ci dellu siwaat rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence parce que lu gudd la lii moom vraiment li tax ma wax ko c'était pour faire plaisir sama jarbaat bi ndax damaa noo ko naroon a canceller ba semaine prochaine ndax émission bu am solo bi jërëjëf am na fi benn kayitu tàgge bu ñu fiy dikkal xam naa rek ma ñëw ci wa inna ilayhi wa naar la ilaha illallah ay waay ceeb dem na waay ku nii noonu ku rafetoonub tànk donc xam naa ni ndax noonu dimbali nit dem ay waay ràgg dikkal nanu waay ay waay fu nu jëm waay waaye nag balaa kenn dikk tàgg man maa koy njëkk tàgg ndax man kam naan maamam kam maamaati maamam kam jarbaatam kam nijaayam kam ñëppam laa lay wax ni billaahi waay gannaaw sanu mbokk yi di dégg ngeen déglu leen indi leen fi benn tàgg bu rëf dikkal boo ne nakar ak bànneex mbégte ak tiis donc kayitu tàgge baa ngi noonu xam naa ne yoroo dina xëcc sama nopp su ma génnee parce que kayitam bi il faudrait que ma dagg ko li gën a am solo rek li ko tax a jóg xam leen ni moom li mu wax moom na yem ci moom xam leen ni ñun suñuy ndogoo ngi dox wax dëgg yàlla donc comme ça ñun ñu mën a continuer fi may commencer rek moo di leen fàttali loo xam ne nii investissement bu jëm ci suñu borom subhanahu wa taala la am na fondation bu am solo lool bu koy ñu koy wax Maam Jaara ci boppam muy ñu am solo ñu am maanaa ci boppam nekk ci di ci liggéey kon nag maa ngi leen di fàttali fondation bi investissement la $1 par jour la site bi su ngeen ci duggee www maam bi M ak ñaari A la ak M ak J ak ñaari ARA.org ci boppam benn fondation boobu day ñi ngay liggéey bu am solo lool di jàppale xale yu jigéen yi nga xam ne ña nga nekk fële ca Poroxaan ku ci nekk da ngay fexe sponsor la $1 par jour la lépp loo ci def suñu borom subhanahu wa taala moo la koy fay ma ne xal nag daal di wuti nag dégg nga maam daal di dem ba Bronx fekk fa New York Meat ak Fish Market ci boppam bi ma demee Lansana laa fekk foofu 1729 Malcolm Road lépp loo xam ne ni ay togg la lu jëm ci cin la day ma nga fa te kat ñaari location la am 125 127 avenue numéro téléphone bi benn la 718-294-7882 ñu wàcc si aussi Baobab guy gi noo moo wan ci boppam bi ma fa demee ni leen nag wax dëgg yàlla liggéey laa bëgg te du ngeen ma fay lépp loo xam ne ni lu neex la ndogo yaa nga fa de ceebu jën ceebu yàpp maafe yeeg dibi yeeg ganaar yeeg lépp nga fa mën leen du ngeen ma fay dara te dama leen di liggéeyal téléphone mi ngi ci xàllu 116 téléphone 212 864 47 00 ma dem ba Brooklyn aussi fekkaat fa baneen Baobab guy gi noom ba tout ñoom ñaar ñëpp de wax dëgg yàlla ay seex lañu ci boppam mi ngi nekk 1235 Fultons ci Fultons between Bedford et North Rand bandiraaɓe day Baobab guy gi noom ba tout day au défi wuli weli safi e sadi mi salmine on foofu téléphone number 718 484 48 66 ma ñëw fi Afrique PC ci boppam mi ngi def ay sel ci Manoy Ndiaye téléphone bu baax ñëpp ko bëgg compte bu baax ñëpp ko bu bëgg
cellphone yu baax ñëpp ko bëgg te lépp loo demee soo demee foto na njëg gi vidéo de surveillance vidéo caméra nga fa fii ngay toog day wax dëgg yàlla di jàkkaarloog sa waa kër te su fekkente ni mën na laa defal système boo xam ne nii ku dugg nga gis ku génn nga gis te dénkoom dégg nga maam caabi bi sax mën nga koo ubbee fii bouton ngay bés bu ca bii ni càkkàccal ubbee ko mi ci xaalu 116 bi bokk ci maam ci soxna yi ci soppe Cheikhul Khadim numéro téléphone yi ci boppam 917 334 60 99 718 807 92 39 ma jóge fa nag à côté wax dëgg yàlla waxtu doge ngi bëgg a jot ma dugg ci Pikine African restaurant xeet yu neex lool wax dëgg yàlla ma fekk fa client yu silvissé ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ndogu ba pare ñoom ñëpp ngay siiñ yor seeni secretu ma jàkkaarloo lekk yi ni leen waaye yéen nan nañu seeni sant ñu ne saf bay sàppaaral may leen comment ñu ne ma wéy tonton parce que ci toggin wii la ma gis juus yeeg yëpp ñu tëj leen ci frigidaire bi may leen waaye yéen lu xew ni ñu ne ma waaw ñun day dénkoom dégg nga maam tonton may ni leen dañ leen a pine ñu ne araam pine wu ñu day parce que dañ ñoo defar nay wax dëgg yàlla ñu neex lool ñu bëgg ñu seddu guy toog fii di leen xaar jox leen ma seen fal nombo seen cellphone nombo ñu ne amuñu ko benn ligne lan am 646 922 70 15 su ma dee yónnee ndaw jox leen ma adresse ñu ne ma 243 Ouest 116 ci xalu 116 bi Moustapha Amara ngi foofu ak ay montor yu rafet a rafet di leen ko bàyyi xel ma ñëw nag après Cheikh Abdou bu leen ko fàtte mi ngi yor ay sac de voyage yu rafet lool su ngeen demee moom itam mi ngi jàkkaarloog soppee Cheikhul Khadim dana leen ci baaxe restaurant Kër Kumba ma ñëw ci buntu ba nag dénkoom dégg nga maam coow laa nga naan tell ma ni waaw ñii ñoom mbaadu koor gi de leen a jàpp ñu mer ñu ne ma déet ma dugg ci biir l'état na ma xam ne wax dëgg yàlla meruñu jàmm rek la ndogu nañ ba pare ña ngay xaqtaay seen gémmiñ yaa ngi niin batt di xaqtaay bay tappande bay yëkkati tànk ñu naan waaw man ceeb bee ma fi indi ñi naan waaw man dénkoom dégg nga maam maafe bee ma fi indi ñi naan supp bee ma fi indi ñi naan ganaar yee ma fi indi te li ñuy wax lépp kat soxna Awa Gumbale ma nga teg ay ndogoog tàndarma yaag lépp ki kat nee na ma free of charge la doo ca fay dara mburu maag lépp d'ailleurs fa laa jëlee ndogu sax fi mu nekk nii saa bu ngeen déggee ma wax ba gis rek xam leen ni fi mu nekk nii ci mbir mi ci loolu la ma jógee foofa nag bi ma jógee foofa damay delluwaat nag Brooklyn parce que Brooklyn dem naa fekk fa benn société boo xam ne nii mi ngi tudd Dental Express Shipping International maa nga fekk ci buntu waa nga fees dell te kat mi ngi nekk ci nu mu tuddati 5 Ekman Street ci angle Bedford bi nit ñaa nga rang fees dell ku ci nekk man yox yéen lu xew mbaadu da ngeen di tuxu ñu ne ma tuxuwuñu fasatu ñoo dem ci kenn di ko jox mu ñu yónnee ay bagage ñii nga xam ne weer wu nekk ñu yónnee conteneur ñii nga xam ne suñu bëri ko yi suñu leen ko joxee ñu yóbbul ñu ko ci lu mucc ayib ñii nga xam ne suñu kees yi suñu leen ko joxee ñu yóbbul ma ko ci mucc ayib ñii nga xam ne suñu walis yi ak suñu matelas yi te ku bëgg ñu jaay la matelas man yomb ca biir daal di ni moo waay yéen lu ngeen di def fii man daal maa dugg ci biir rek fekk Dooro toog ak Omar may leen yéen lu xew ni lii lan la ñu ne ma lu tax waxu leen ma ko woon ñu ne ma lu bees loo xam ne ni def nañ ko mais nag bëgg nañ nga génneel ñu ko ci rajo bi may li leen amul problème joxul leen ma seen numéro téléphone 347 bu Dooro 328 75 22 ki ci des nag wax dëgg yàlla muy Omar 718 812 23 76 am ngeen xanaa ku nekk Sénégal ku leen kuy yenni bagage yi foofa ñu ne ma kay mi kaa la tudd 77 519 03 75 ci boppam moom la tudd donc lu ngeen bëggee te yónnee dee leen dem foofu ñaar ñu baax a fa nekk ñaar ñu am fulla am fayda fonk seen liggéey ñoom ñoo fa nekk ma dellu siwaat nag ñëwaat nag ci 116 ragal day xañe day ragal péete day xañe wërsëg ma ñëw ci sama store bii nag den comme da nga muy Adja Khady Food Distributeur ci boppam mburu ma daal maa nga fekk fi yéen maa ni client yi nag yéen a yey parce que ñoom ñëpp nga yor seen enveloppe ku ci nekk bind saw tur ci enveloppe bi kat bañ mburu bi rëcc la bind nga saw tur ci enveloppe bi bañ mburu mi rëcc la jox soxna si saw tur ma ni leen yéen a yey nag parce que lii leen rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence doon wax kon gis ngeen ko ñu ne ma wax dëgg yàlla li nga doon wax lépp gis nañ ko ñoom ñëpp nga rang mburu yi ñii di jël ay juróomi mburu ñii di jël ay juróomi may li leen nag c'est du pain français bokku tëkk yeneen mburu yi yéen a yey ma dugg ci biir fekk yàpp yi ak lépp ci biir may leen jël leen te fasanteeg ñoom kóllëre jóge fa dénkoom dégg nga maam ñëwaat ci espoir bi fekk fa lu doon ay mortada yu demee noonu kon nag téléphone bi 212 933 03 74 646 645 75 05 mi ngi ci xàllu 116 wi kii moom duma ko fàtte parce que su ma ko fàtte sama bopp laa fàtte muy Pikine
Diaspora Radio wax naa leen ko ba tey moom jàppoon naa lool bëggoon na maa dugg mais déglu naa émission bi yëpp rafetlu nag monsieur Sène lii mu wax tey ci affaire sociale lii nga xam ne wax dëgg yàlla xam naa ni yilimaani ci boppam suñu ko déggee danañ ko ci def ay xutba parce que lii nekk na loo xam ne li ñuy wax sarax jaari yàlla jël ay investissement lépp pour dimbali doomu aadama yi ñii di tabaxi école ñii di tabaxi jàkk ñii di defi ay forage ñii di defi ay tëli ñaan naa leen wax naa leen ko ba tey Pikine Diaspora Radio bi dee leen ci dugg dimanche ju nekk la tey jii ci dimanche ji la woon su ngeen ko bëggee déglu 646 522 50 60 ensuite 401 347 04 42 su fekkente ne France la 01 80 14 20 18 ci boppam la te ñoom ñoo ñu postel suñu émission yi léegi kat daf koy def ci sama page mu ni deetawaay ba pare su noppee def ko ci YouTube kon nag wax dëgg yàlla su lekkee aloom na ko gërëmee cooy monsieur Sène maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm yàlla may jàppale yàlla na la yàlla jàppale day ci barke bi weeru kooru màgg wi nga xam ni ci lañ nekk sama waay maa ngi ñëw de xam naa ne jarul ngay nu mu tuddati parce que maa ngi xool montar bi maa ngi xool lépp fi mu nekk nii xam naa ne xel mi yëpp mi ngi ci man xam naa ne mi ngi ñaan kurus gi xam naa ne rek demoon nga màkk mais bu soobee yàlla moom dénkoom dee nga maam lii moom mënu cee ñàkk moom xam naa ni donc sama mbokki auditeurs yi ma dellu si leen léegi ci li ma waxoon affaire investiture yi bind naa ay lettres yu bare yónnee naa ay lettres yu bare daan ngeen ma dégg may wax fii ci affaire investiture yi particulièrement li ñu concerné ni diaspora bi dëgg la le camarade Macky Sall suñu leader jox nañ ko alal ñi ko tànnal mais nag nit ki aussi duñ la jox lépp nga jël lépp sooy tànn xamal ni ngay tànne sooy tànnal de façon consensuelle xamal ni njaboot nga wuuf xamal ni ñëpp nga war a yemale Naham, son cœur peut balancer au rythme de quelqu'un loolu kenn mënu ci dara yàlla moo defee noonu mais su boobaa na ko waxtaane loolu ci boppam moo taxoon ma bind ci affaire investiture yi léegi bii moom laa bind après posté ko ma di leen ko liiral très rapidement après damay ubbi antenne bi ku bëgg a téléphoner na nga téléphoner léegi ma def ci par exemple élection législative liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar investiture aux aspects clivants et je pèse bien mon mot te lépp lu ma wax je prends la lourde responsabilité de l'endosser. Hélas, les listes nationales et départementales publiées, confectionnées par le président de la coalition Benno Bokk Yaakaar laissent présager des investitures aux aspects clivants. C'est un tort. Les différents choix du leader de la coalition présidentielle n'ont pas répondu aux attentes. Il devrait se faire sur des critères rigoureux de sélection qui s'imposent comme une logique, en référence au talent en politique et aux engagements des candidats dans les formations politiques respectives. En analysant objectivement, avec un esprit critique, toutes les listes nationales et départementales, la diaspora incluse bien sûr, l'on constate aisément que le procédé utilisé par le président de la coalition Benno Bokk Yaakaar, la démocratie ne s'est pas exprimée librement. Elle a été évincée, prisonnière de son habitude morbide qui l'a privée de sa conscience. Les investitures ne connaissent pas les arrangements. Le monde politique est complexe et imprévisible. Alors, toute décision unilatérale et capricieuse aura des conséquences fâcheuses au sortir du résultat du scrutin. En tout état de cause, c'est bien cette oligarchie qui a enseveli à tort les listes convergentes attendues par la coalition au pouvoir. Aussi, il faut avoir le courage politique de ses idées. Le président de la coalition n'a pas pris en compte certaines constantes qui fixent des positions politiques des uns et des autres au niveau des bases respectives. L'autre aspect de la fissure que le leader a fabriqué sciemment, il a investi en partie ceux qui ne peuvent pas porter les valeurs de la formation au pouvoir, encore moins celles de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Pourtant, ces élections législatives 2017 ont des enjeux incommensurables sur la présidentielle 2019. Paradoxalement, le président a choisi un novice en politique et dans certaines zones,
des candidats qui n'ont pas les cartes, qui gagnent démocratiquement leur spectre, où ils vont battre campagne. En effet, le leader de la coalition, Benno Bokk Yakaar, est censé comprendre que des investitures sans indulgence excessive dans ses choix pour des compétitions, pour une compétition électorale majeure, aussi importante, doivent être en parfaite harmonie avec les réalités des bases. C'est une règle de l'évidence. Au finish, le peuple sénégalais est souverain. Il est le seul juge qui a la responsabilité de choisir à sa guise la couleur de l'hémicycle à la prochaine législative. Donc sama mbokki auditeurs yi lii laa leen di wax xam naa dinaa ubbi antenne bi xam am na ligne baa ngi commencé di rouge li ma leen bëgg a xamal ni rek ni leen li may commencé moo di fii la de façon générale laay wax APR mais fii laay commencé wax ci affaire diaspora bi choisir na Abou Diallo. Je n'ai rien contre Abou Diallo, sama xarit la sama rakk la dañuy diisoo waxoon naa leen ci émission yi passé donte man la choisir man Amar duma ko nangu doon naa leen donte sama frère la choisir duma ko nangu lépp loo gis rek waxtaan la moom mooy suñu kilifa ci parti bi. Mais pourquoi toogatoo ñun waxtaanatoo ñun la manière dont il a procédé ci boppam moom a neexul ci boppam. wax nañ ko jëndal na ko oto bàyyil sa liggéey c'est son droit na ko def parce que le président de l'APR de la coalition il a ses fonds politiques bu muy utiliser à sa guise lu ko neex na ko def suñu yoon nekku ci. Mais wax ji moo de su fekkente ne am na loo bokk ak ay nit am na loo bokk ak ay camarades waxtaanee ko ak ñoom su ko ñëwoon nii leen man day Abou laa bëgg a jiital amul problème moi je vais applaudir te dinaa ci ànd mais def li ngay def ñii naan yee for naa ci wéyu béy ñii naan for naa ci wéyu nag lii la ainsi et puis des na la neen kan la ci topp muy Nogay muy sama jigéen ñooy waxtaan Nogay ci boppam sama xarit la taxaw nañ fii ci rajo bi ma koy jàppale ci benn nu mu tuddati bi keroog bég na bég boo xam ne nii bi ñuy def nu mu tuddati candidature yi kontaan boo xam ne nii mu ne ma sëñ Amar ma ne ko mu ne ma maa la yoreel fukki mbëkki bassin dinaa la ko jox ban couleur nga bëgg ma ne ko bu weex tàll kooku su fekkonte ne damay bañ lu nekk ci moom du ma ko defal li may def dama koy def pour intérêt parti bi ci boppam moo tax may def nag wéq na doom jemee bañu ko Nogay ci boppam daf ñoo fekk si te ñëpp xam nañ ni elle a apporté des valeurs ajoutées dans ce parti indi na fi xorom indi na fi jumbo gën naa defar parti bi gën naa rehausser parti bi ana luy ndoyu par exemple jiitalu ko jël Abou Diallo teg ci ginnaaw waxtaan wax dëgg ca la parce que le président Macky Sall suñu camarade suñu leader il a bien calculé parce que xam na ni le poids électoral de Abou est très faible au niveau de New York te mënoo gagner élection yi te doo gagner New York c'est pas possible xam na ni Nogay am na gannaaw xam na ni Nogay yaa ngi ci daari yi xam na ni Nogay yaa macha allah mën naa wax mu ne naa ko jël deg ko ci ginnaaw muy roue de secours am. Est-ce que seet lu ngeen li may wax xel mën na koo nangu wala xel mënu koo nangu waxtaan wax dëgg ca la su ko jiitaloon amul problème wala mu jiital keneen jël suñu ndey faatu bi dugal ko amul problème am na ñeneen ñu fi nekk par exemple kii yaa ngi fi nu mu tuddati Aïssatou Ndaw di ko nuyu au passage di nuyu aussi dénkoom nga maam premier député ci biir boppam Ndiaga maa ngi koy nuyu di rafetlu lool moom itam waxam ak jëfam di nuyu aussi Issa c'est la même chose di nuyu Amel ci boppam di nuyu ñoom Dorok ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fi jaar ak Accaat tout le monde ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ak Pam wax ji ci boppam wax la jarul woon di nëbbutu ak di num tuddati noonu laa ko mën a tuddee et je pèse bien cette phrase c'est son droit le plus absolu lu avancer le parti bi lañ bëgg lu doxalal parti bi lañ bëgg mais nii mu tànn nii mu defee ci boppam man dama cee rafetluwul dama cee d'accordul ci boppam na jël li muy def bi mu fi ñëwee Washington ma noonu ne sama xel a ngi ci Abou Diallo ak coordinateur yi laa bëgg a jël amul problème moi je vais applaudir mais bàyyil sa liggéey bàyyil sa ñaari liggéey dama dugg gott bi oto bu bees en vertu de quoi nag c'est son droit am na ses fonds politiques neex mën na ko versel yoonu kenn nekku ci mais lépp loo gis nañu koy waxtaane ñi ko jege ci boppam te dëgg gi duñ ko mën a wax amu ci kenn képp koo xam ne ni takkal na la ab càq fii xamal ni ab càq buy dagg la moom sax càq boobu ñu ko dagg du defal couronne boobu ñu ko kiyal day dagg parce que ñaata président fa jàll waxtaan wax dëgg ca la ñi fi nekk ñëpp mu dakkaleen féeteel leen ak yàlla xam ne ni yàlla mooy fal yàlla mooy joxe keneen ku fi nekkoon itam li yàlla bind ci seen kii bi da ngeen ko sama ligne ngi xong cur maa ngi commencé jël rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence rapidement. waaw rapidement dama la wax ne présentateur bi ñu ngi tooñ. waaw parce que bu fekkee ne dem na ba wax Abou Diallo. waaw. foog naa am na droit wax ci la nga xam ne moom la gëm moom la bëgg. waaw.
rapidement gaawal. amul droit dem di critiquer directement nit ki ne lu mu wax te kooku amul droit répondre. lan allo mani. waaw. nga ni lan la critiquer critique mooy lan la critiquer. non maanaam dafa wax ne Abou Diallo nangam. déedéet mais waxal on est en direct waxal lan la wax pour critique su fekkee déggooy tubaab salaamaaleykum wa rahmatullah. allo Amar. rapidement waaw bismillah. waaw man la Fadel man léegi moom ma jaaxal. waaw. lu bokk yaakaar xanaa APR la. parce que normalement naka ngeen di jëlee. ñaari député yëpp titulaire bi ak suppléant bi ci APR bàyyi ñi ci. loolu laay dafa mel ne comme ñi ci des. fekk wuñ dara ci biir Benno Yaakaar wala la. superbe loolu laa bind fii loolu laa bind léegi dégg nga ay français loolu laa wax léegi ci lettre bi jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence. maaleykum salaam Amar. Ndiaga bismillah jërëjëf wax ji rafet na. merci li ma bëggoon a wax mi ngi noonu Fadel wax na ko. dëgg la Fadel wax na ko te gis nga ni sama parti tamit réagir na. dëgg la kontaan nañu. mais defe naa waroon nañu war kenn ba mu des Moustapha Niasse. ku ñu waroon a woo Moustapha Niasse waru ci bokk. Moustapha Niasse sacrifié na personnalité am. sacrifié parti am. lu mu waroon def pour Macky am jàmm def na ko. mais gis ngeen li xew actuellement. dañuy dem ba ministre de l'Intérieur di rocci ay candidat di dugal ñeneen. waaw fii je salue vraiment ma sœur Nogay. je salue aussi le candidat Abou Diallo. mais problème bi mooy c'était convenu. waxtaanoon nañu ba juboo que ni le poste de député AFP moo koy jël. waxtaanoon nañu ba juboo war nag am na ci. waaw war moom am na ci kon nañ ko gisee noonu. xam ni daal def nañu loo xam ni. ay bor bu ñu àndee waruñu ko doxale man loolu rek moomu ci metti. voilà merci ndax lu ñu waroon na lu ñu waxtaanoon la ba jubóo. maa ngi coupé waaw. loolu daal moomu ci metti. voilà merci jërëjëf. donc mooy li may wax rek parce que nit ki aussi duñ la jox lépp nga jël lépp li may commencé mooy ki doon wax léegi naan Abou Diallo dafa xamul luy français pourquoi mu utiliser le mot critique déggoo ay tubaab soo déggul tubaab da ngay laaj. xasuñu Abou Diallo tey man maay wax man maa présenté man maay def Abou Diallo sama rakk la Abou Diallo sama xarit la Abou Diallo bi muy dem Sénégal ci boppam woo na ma waxtaan na ak man nee naa leen même man mii ci boppam su fekkoonte ni man la ñu tànn wala sama mag la ñu tànn d'accorduma ci man mënoon na maa déposé am na ñu ma ni Serigne Amar kaay déposé ci boppam ñu jàppale la te ci opposition bi lañ nekk ñu ne ma wallahi al azim yow la ñuy woteel wallahi al azim am na ñu ma ni su la APR jëlul dañuy def fundraising dajaleel la xaalis bi ci boppam parce que wóolu nañu la wax ci boppam waxtaan wax dëgg ci la su boobaa nag léegi su fekkoonte ne bokk naa ba pare wala danaan kii li may wax nii tey du ma ko mën a wax ndax danaan ni kii waxi ku daanu ci sareet la ma ni leen nag man candidature dëgg ci boppam laay jàpp kon su ngeen déggee mbir mi ci boppam xam leen ni su ma ko waxee loolu moom moo tax ma wax ko Abou Diallo je n'ai rien contre c'est pas la personne qui m'intéresse mais ni Macky Sall ci boppam suñu camarade ni mu doxale moo ma neexul ci boppam lii may wax moom laa ko adressé soo déggul français da ngay wut bic ak këyit ñu leeralal la lii ñuy wax te dinaa répété waat ni Abou Diallo il fait pas le poids politique au niveau de New York mënoo gagné élection yi te gagné woo New York moo tax mu jël Nogay ci boppam def ko roue de secours parce que xam ne Nogay macha allah man na Nogay macha allah nit ñaa ngi ci gannaawam association yaa ngi ci gannaawam bëgg nag lépp loo xam ne nii defal nañ ko Nogay mu xëppal ko këlee waxtaan wax dëgg ca la su ko waxtaanee woon ak ñun bi ñu fi ñëwee wala mu seet kilifaa ngi fii ni wax ko ni ko lii laa bëgg a def wool kii nga waxtaan ak ñoom ko ñun ñëpp ñoom ñoo ciy d'accord mais defal li ngay def Abou Diallo ci boppam moo wax en réunion ci boppam ni sama ñaari liggéey ci boppam moo ma ko bàyyeeloo man du ma sos moo ko wax réunion ñëpp yi toog waaw oto bi ci boppam war nañu ko ñëpp a toog te au nom de Abou Diallo dañ ko immatriculé salaamaaleykum wa rahmatullah rajo Sénégal émergent rapidement soo bëgg a barkeeloo. Amar man la Sohaibou. waaw très rapidement gaawal tuuti waaw. waaw dama bëgg a rafetlu rek le choix du président de la République. ci li mu def. waaw pour man je trouve que c'est le bon choix qu'il a fait. waaw laa bëggoon wax ci barkeeloo. voilà merci. Sohaibou dama lay tontu say pexe ci boppam su fekkoonte ne taxaw na kon Macky Sall président de la République fii mu toog du fi toog fii nga nekkoon topp xaw ma nus la xaw ma kaset yaa ngi fi fii laa daan toog nekk ci opposition bi lu ma wax nga weddi ko kaset yaa ngi fi ci boppam su say pexe taxawoon kon nga ni si yow Sohaibou doo fi toog naan le bon choix kon président Macky Sall fee mu toog kon tey du fa toog tu es un révolutionnaire du 2 janvier fu ngelaw li jëm nga jëm fa salaamaaleykum wa rahmatullah rajo Sénégal émergent bismillah rapidement oui bismillah waaw vraiment Amar waaw yow nit dëgg nga barke Serigne Touba yaay américain numéro 3 merci jërëjëf bu leen kenn utilisé Nogay bu ko kenn utilisé Haalpulaar dañoo bëgg a jël seen mbokk
jiital ko kenn du ko nangu jërëjëf Amar. merci. Voilà donc li may wax léegi dëgg nga yow noonu nga ko mën a jàppe yow son yu bu nee nga c'est le bon choix tey gumba neex na baat parce que jant sona lii nga mën a wax parce que su fekkoonte ne say pexe toog na kon kii du fi toog Macky Sall mi nekk président de la République chef suprême de la nation kon du ne président tey gumba neex na baat nag nga bëgg a profité ci sama émission ma wax ba pare nga ne dañ ciy sotti xorom xam nga ni ku ma ni kocc ma ne la bawu loolu rek laa amoon lu ma lay wax yow sax yow waxal nga sa bopp feeñu tase nga ne ma yow Amar bi nga nekkul candidat rek mu looloo ma naqari pourquoi ce contraste lu tax waxoo ko yow wallahi azim barke alxuraanul karim wax nga ko nga ne ma li nga nekkul nu mu tuddati rek mënoon nga koo nekk waaw xam nga ni kii Amar la bokkut ak ñeneen nu mu tuddati salaamaaleykum wa rahmatullah rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence loo bëgg a tatagal. Amar na nga def. très rapidement bismillah. waaw kay may yaa ma ne li nga wax noonu li nga wax sooy c'est vrai. maa ngi moom nga bokkoon nekkoon ci opposition bi di ba ñoree tey nag waaw mu ñor tey mu ba ñoree. déglu ma rek ñun ñoo bokkoon di rayante man ak yow ci opposition bi moom mu newoon fële. waaw il était en face contre nous. bàyyi ko rek bu fekkoon te ne sa pexe jum nga. te gis nga ñàkk gis nga. ku nekk war naa wax leen doon wax. waaw AFD nga PSD nga te Sénégal ak ci fi rek. te fukki bi sax amuñ ko bi jërëjëf waaw am na ku ne ci antenne bi liñ baa ngi rouge ba ma jël salaamaaleykum wa rahmatullah rajo Sénégal émission. nga baal ma man la Fadel. Fadel du ma la mën a jëlaat. xamul sori bu naafeq la amul. ma ne sori bu képp ku nekk ni nga xam nga ne naafeq la man la Fadel. mu bëgg maa ngi gis nga nit ki waroo wax ci kaw wax ci suuf. actuellement su nekkee ci biir moom mooy nekkoon première ministre Macky Sall. bàyyi ko kon léegi naka lañ mën a taxawee fii di tàgg Macky Sall. ba ñu amul deretu góor. bàyyi ko rek voilà rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence bismillah loo bëgg a tatagal. Amar maa ngi lay siyaar bu baax. très rapidement waaw liñ baa ngi xaw a cur. waaw man la Pape waaw. très bien Pape bismillah. waaw damay wax rek ne choix bi baaxul lu tax baaxul mooy suppliante bi ñu def Nogay. waaw. uniquement pour sacrifier wolof yi la ak murit yi parce que Nogay tant que Abou Diallo di am jàmm di wér du dem assemblée nationale. du fa teg tànk. te Abou Diallo ñaanul yàlla dara jot ko fii ak 5 ans. donc Nogay dañ koy wute ay carte rek mais du ci dara. du ci dara en réalité qu'on se dise la vérité. choix bi demul bay bëgg a baax. jërëjëf wut choix bu baax fa électeurs yi nag foofu ngay tànn candidat. ka baal ma. merci jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence. waa Fadel moom laa bëgg wax ne ko. voilà donc lii la ñu amoon lu ñuy nu mu tuddati xam naa je vais souffler un tout petit peu rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. àndale nag tey ak teg te xam ne rek ñoo bokk sunu parti bi. dëgg la jërëjëf sa wax rafet na ñoo bokk suñu parti nag weq na doom ja waaye bañu ko lépp loo gis nag dañu koy jaarale ci yoon dañuy wax ci yoon. am na ñu fi nekkoon ba dara nekkagul dara mu metti lool laa la wax naa leen fii ni leen. kooruk sunna waxuma weeru koor gi weer wu nekk fukki fan ak benn dama ko ci woor te su may dog moom laay dogalee pour mu jël réew mi nit ñi dañuy nelaw may werd bañ ne ma wallahi azim mooy nekk président jox ma pourcentage bi muy gagné tontu li wax ni ko damay woor keroog bañ man maa siégé woon ginnaaw bu ma siégé ba pare ci boppam muy ca ëllëg sa di lundi fekk na ma ca jàkka ja ak sama koor kon nag dëgg la gumba neex na ba tey jant bi sona mais moom mu sooy bu de wax bëgg xoromal sama émission xam na ni Amar la fii fekk ku ma ne kocc ma ne la boobu parce que sooy bu su say pexe taxawoon tey président Macky Sall fii mu toog tey du fi toog waxtaan wax dëgg ci la suñ noppee nag nañu noppi ñun ñëpp mais su wax jot amee rek nañu génne wax ji salaamaaleykum wa rahmatullah rajo Sénégal wàññil sa nu mu tuddati s'il vous plaît. salaamaaleykum wa rahmatulah. wàññil wala ma coupé la dama lay coupé. Amar. bismillah way. waaw naa def. sant yàlla vas-y temps daa ngi bëgg a jeex. waaw dama ne kooku ñu samp de du tax murid yi woteel ko. murid bi ñu woteel de. murid am nañ seen fayda bopp. voilà merci. merci salaamaaleykum wa rahmatulah rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence. waaleykum salaam wa rahmatulah Amar maa ngi rafetlu ci sa émission man la Oumou Chérif. waaw Oumou Chérif ça va.
waaw ça va alhamdulilah keroog laa bëggoon dugg ci émission bi nga invité Hamel Touré. dëgg la ku baax sax macha allah. waaw wallaay ku baax la te li nga wax lépp ci Nogay wallaay dëgg la. dëgg la ku baax la te am na nit ci ginnaawam. am na nit ci ginnaaw am na mbooloo ci ginnaaw. Hamel Touré amul chance. lool la ku baax la. xam naa ko yàlla baax na daal. yàlla baax na jërëjëf waay. li ma leen di wax rek moo di dénkoom nga maam rajo Sénégal émergent la voix de l'émergence lii la leen indiloon tey. maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp xam leen ni mbir mi dénkoom nga maam nii la mënoon a demee. wax ji su fekkente ne am na lu leen ci naqari na ngeen ma jéggal su fekkente ni lépp lu ci neex nag na ngeen ko sante suñu borom subhanahu wa taala ci boppam. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam naa ne il y aura des mécontents sooy bu dama tontu rek en fonction tu es venu pour jéem a rehausser sa image ci sama émission ma di la fàttali rek di fàttali mbokki auditeurs yi ni su say pexe taxawoon Macky Sall ci boppam président de la République foofu mu toog du fa toog dégg nga li Fadel wax léegi ci boppam dëgg gi mu wax kon nag mënoon nga koo waxee faneen jërëjëf jëf.